Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen baalu àq tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu mën a nekk dellu si nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëmaat ci Thierno Bocoum mi nga xam ne am na benn vidéo boo xamante ni am naa daf ko monté di ci indiwaat di wane daal waar la ak li tax muy wax xam naa léegi moom am na jot lool ci internet bi la nekk te ñoom ñoo doon wax internet bi xale yi ñoo ci nekk moom en tant que moom koo xamante ni nee na responsable la ba noppi aussi waa Pastef yi tamit traité na leen nu ko neex rek ñi nga xam ne ñoo faloon 54% yi nga xam ne ñoo faloon sénégalais yi faloon Ousmane Sonko difficile na leen ñenn ñi neenan dañoo faloon Ousmane ngir wala Jomaay ngir ñu def changement ñenn ñi nag moom ay fans club lan dem na sax ba ne fans club yi ñenn ñi sax ay moomin lan ay xale lan xale yi ñoo jógoon ci naaj bu tàng bi doon def campagne xale yi ñoo doon dékku lacrymogène ngir bëgg changement xale yi ñoo dugg ci kaso bi lu toll ci 1000 xawma nangam 60 nangam ñoo duggoon ci kaso yi ñenn ñi ñàkk seeni bakkan ñenn ñi ñàkk seeni loxo ba attaa sax ba ci moom mi rek ay jigéen sax gis nga responsabilité yi ñu doon jël ñu leen di dóor ay lacrymogène di leen dóor ay liif jàpp naa moom attanut woon loolu wala réew mi jaralu ko woon loolu Ousmane Sonko gis naa li mu daj ak ñoom Jomaay jàpp naa ne nag réew bu fekkee danga ko bëgg rek bëgg ko ci ay wax moom jàpp naa ne mën na am lu mu maye mais du maye 100% du maye 100% nee na ay fans club lañ d'accord fans club yoo xamante ni ñoo dajaloo ba yóbbu Jomaay ak Sonko pale moom ñoom ana ay kii waxuma la fans club waaye ay militant amu ko amul fans club lan la am mooy làmmeñam woykat ba nee na koy woddoo làmmeñ bu noppee rafle xam nga bin koy fal fii di ko yóbbu député jàpp naa ne amul benn nit sax jàpp naa bu Bocoum Thierno Bocoum mën a xool ne ko yow mi ñi ma defoon député ci nga bokk lu dul Idriss Seck moo amoon kiyam rek ñu yóbbu ko ba mu toogee ne ko doo demaat député doo demaat assemblée gis nga ko dafa daal di génn kon moom intérêt boppam moo tax muy xeex mais du intérêt réew mi intérêt boppam moo ko ñor gis nga ko fii def na fi benn coalition boo xamante ni ànd ko kii loolu nettali woon naa ko sax nettali woon ko ak moo Abdourahmane ak Thierno Alsane gis nga réew mi ñëpp dañoo constaté bu fekkee yow da nga jàpp sa bopp nee nga su ma waxee dina ma tontu ndax man li may wax dama koy teg ci xam-xam dama koy teg ci ay addile mais ñii ay chronique yoo xamante ni ay imam lan ay ustaas ay nangam yooyu la d'accord ñooñu de yàpp naa ne yaa leen tuutal nii mais du ñu tuut du ñu ñàkk xalaat ba mënunoo wax cim réew ab imam kuy jiite ay ustaas kuy jàngale nga ne ñooñu ay chroniqueur yoo xamante ne ay ustaas lan ay imam ay nangam waaw ñooñu moom mën nga leen a tuutal waaye jàpp naa boo amoon ngénte wala bëgg ku la tuddal doom wala dara jàpp naa ne imam yi bari na loon suyee ci réew mi de loon suyee ci dund sax laay wax boo xoolee sa dund fi mu tàmbalee ba ni nga ñëw te jàpp naa ne boo fi jógee wala nga am ko fi jógee di nga bëgg imam toog ci sa wet di nga bëgg imam jullee la di ngay bëgg imam jàngal la ay kaamil kon nag jàpp naa ne imam jarul ak ustaas jarunoo tuutal ñooñu boo xamoon seen dayo soo doo waxee noonu boo xamoon seen dayo fi leen yàlla teg ak fi ñoom seen dayo doo waxee noonu
ànd ak loolu lépp bu fekkee ne nga ay moomin lan ay bàyyi ma lan ay nangam ñooñu comme ñooy moomin yi ñooy bàyyi ni léegi ana intellectuel yi bi ñuy fal Ousmane Sonko ak aussi tamit beneen bi ci des Thierno moo xamul lan lay laaj ñoom ci ñi ko faloon nga wax ñi ko faloon ngir lii yow moom da ngay assuré ne bokku woon ci ñi ko fal benn kii bokku woon ci ñi ko fal ngir ay fan sa club la bokku woon ñi ko doon fal di ko laaj ay droit ne ko lii leen bëgg yow bokkoo ci benn catégorie bokkoo ci ñi ko faloon ngir ne ko dañ lay laaj ne boo defee na nga soppi lii wala na nga nu fi jëleel hôtel sangam na nga déedéet bokkoo ci bokkoo woon tam ñi nga woon ay fans club lan ñoo xam ne ñi nga leen jàppe mooy lu Ousmane Sonko def baana lu kii ak it aussi yow nga ne Ousmane mooy Jomaay léegi gëm nga ne léegi Sonko mooy Jomaay comme gëm nga ko moo tax ngay génnee waxi Sonko waaye loolu moom ni mu doone dëgg sax xamewoo ko moom Jomaay mooy Sonko mooy Jomaay loolu moom xam naa xamewoo ni mu doone dëgg sax da ngeen jàppoon ne ay wax la yoo xamante ni njëkk waaye yàpp naa ne war ngaa gëm ni loolu mooy dëgg ndax Ousmane Sonko moo ne woteel leen Jomaay nit ñi woteel Jomaay bu fekkoon Jomaay du Sonko du wax Jomaay Macky Sall nee na koon baal ñu tiriwaat yëf yi nga doon candidat ngir mën a nekk président mais dana ko noonu sawa Jomaay Sonko man may Sonkoy Jomaay yow nag yaay kan am Thierno Bocoum mooy Thierno Bocoum am Thierno Bocoum mooy Alassane Sall wala Thierno Bocoum mooy kan loolu bëggoon nan nga xam xanaa lu mu néew di nga am benn koo xamante ni vraiment da ngeen sensé ci loolu da ngeen nekk ay copains yoo xam ne da ngeen sensé foo nekkul mu nekkal la fa buñ ko gisee gis la mais Ousmane Sonko am na ko moom koo xamante ku gis Jomaay gis nga Ousmane Sonko ku gis Jomaay am yow kii mooy sa kii kon Thierno den laa wutal copain boog yéen a àndoon kon Thierno Alassane mooy Thierno Bocoum mooy Thierno Alassane jàpp naa ñàkk a doon député nag député moom jàpp naa moom mën nga ciy génne sa xalaat moom góoma yaakaaratuma ko lool bu fekkee ndax politique li koy maye mooy am base yow amoo falt club amoo militant lan ngay dem mën a demee fee lan ngay mën a ay xeex bii nga jël dëgg du xeexu intellectuel xeex bii intellectuel day nekk ba lu ko jar mu wax li nga bëgg a sonn nii 5 ans tamit Idriss Seck bi mu fi opposé di wanee ne Idriss Seck lu mu waxut woon dafa woon ne lépp loo xamante ni nit a koy fal décret boo xam ci nit lay jóge doyal naa ko duma ko defati nit ñi ñoo may def lu mu doon ginnaaw demul nekk ci Macky Sall expérience ak mbooloo bi Idriss Seck am jàpp naa amoo ko Idriss Seck léegi mënatut a am dara élection yi yow xam nga ne yëf yi ni mu wëlbati ko dafa jéggi dayo Idriss Seck mu dem ba kees mënu faa gañe ñu koy gañe ci mairie dem ba assemblée mënu faa am lu dul benn député la fu mën a am ci koo xamante ni barke dem nga dem élection ngeen jàppale ko mu dem ba nekk deuxième nekk deuxième tey mënta fexe ba jege laa la wax mënu koo def loolu vraiment war nga te yàpp naa ne Idriss Seck moom bu demoon bay yor yet sax ci politique moom mun la yow mënoo koo raw xanaa da nga bàyyi woon ngir mer mais bàyyi woon ngir idi maa ngi jégalu da nga bàyyi woon ngir sa intérêt ba mais bàyyi woon ne idi dafa mënta politique wala idi xamut politique loolu moom doo ko wax ndax loolu moom ñi gën a noonu idi sax xam na ne idi moom nitu politicien la xañ ne xelam moo ko wër ak ñàkk a xam sénégalais yi ak jéem di nax sénégalais yi xam nga li nga yéene ci sa xol ngir bëgg koo def sénégalais ñoo la koy def Abdourahmane mi nga àndaloon jàpp naa ne léegi loo wax Sonko rek waxal ko waale ko Abdourahmane mi nga àndaloon ngeen di campagne ndax Abdourahmane moom dafa dem ba yër ne xam ne lii mooy réalité sénégalais yi mu ànd ca tey doo mën a wax ne dama ko ëpp xam-xam dama ko gën a am expérience ci politique jàpp naa nekkoon na seen patron moom Abdourahmane bu demee ba xam ne nii lii mooy réalité bi ak lii moo am mu dikk nekk ci tey mu nekk ministre jàpp naa bu yaakaaroon Idriss Seck rek de ma kañ lay nekk ministre ko ma kañ la koy ne ban année lay nekk ministre idi moom jaaxal na bu dee loolu jàpp naa ne doy na ci Thierno Bocoum dëgg-dëgg ku ko amoon xamoon wala nga am benn cofeel ci da nga koy yërëm ndax lii nga dugg fii dafa teel na 5 ans nga bëgg a taxaw bis bu ne nga dagg benn vidéo collé benn kii ippi may waate mu ne léegi ngeen dégg ne riir dem monté benn jigéen joo xamante ni dafa xeex nangam man damaa def noonu góor lay wax sax mais jigéen ñi ngay suivre nag jigéen loolu mooy kiyam di jigéen ñi loolu mooy si jigéen kay bu fekkee comme yow yaa mën a defante yow muy góor ñoom faaw ñu defante yow koy ne la
na riir wax na dëgg kay na plateforme yi riir man mi koy gis nga ko sax maa ngi jël ci 72 heures maa ngi ciy jël sama kii. beneen bi ma koy tëjee ku mel ne Bougane dégg naa moom it nee na day def benn sortie wala benn conférence de presse talaata Bougane moom dafa mel ne xanaa dafa bëgg a dekkalaat talaatay ndeer talaatay ndeer ci kawam talaatay ndeer la bëgg a deewakal ci kawam. gis nga fi mu toll ku amoon xel wala nga xamoon dara ñii da nga leen di bàyyi xam nga jëflante woo Ousmane Sonko yow da ngay defe ne Ousmane Sonko direct ngay jëflanteel déedéet peuple bi ngay jëflanteel te peuple bi dafa am loon kii peuple yi mën nu barki démb ñu dem ci weeru koor ni mettee guddi gi yëpp ñu toog fal benn waaye ji jëkkandikoo sax nga bëgg a taxaw naa ko lii yaa ko waxoon lii yaa ko woon ak ippi Thierno bokkum Thierno xanaa yow ñi fi dee xanaa ñooñu intéressé wuñ la bakkan yi faatu yooyu doo wax ñoom Ousmane Sonko ñu lijjanti ko nangami bakkan 80 nangam bakkan yu faatu ñii ñu dóor leen ay lacrymogène ñii ñu dóor leen ay bari fital am ñooñu li nga ci amul benn frère wala sœur moo tax amoo ci li jàpp naa boo bëggoon a politique bu sérieux da nga wax ne Ousmane Sonko amnistie bii ñu defoon xale yi dee nañ ko lijjanti loolu muy réalité bi Sénégal yi yépp di xaar gis nga wala bi dañoo wax ne boo bëggee di joxoñ foo joxoñ jant del joxoñ ci kii bi xuma ci saw bi xuma ci penku waaye loolu moo gënoon gis nga boobu politique ku ko jëloon mën ngaa kii ndax loolu moom nit ñi dañ koy yàkkamti dañ koo bëgg fi mu toll boo waxoon ne Ousmane Sonko nañ lijjanti xale yi faatu ñi fi nangam nañ leen lijjanti ñaari policiers yi nañ lijjanti seeni mbir loolu nit ñi bëgg nañ koo dégg ni lii ngay wax de yàlla du dégg yow mi ko wax sax doo ko dégg ndax doo ko comprendre ndax li ngay wax mooy du ci xam-xam mais saaru eneen la saaru ñàkk te yii yàlla moo leen jox dëgg la nee nga si mag yàllaa ko joxoon Abdoulaye Wade koo joxoon ñoom ñëpp yàllaa leen jox mais ñii ñoom xam naa ne de yow bu toog noppalu de moo gën xale yi de mënul leen ndax Ousmane Sonko li problème am mooy boo ko dee jéem a nekk fële di ko santaas du la faale bëggul ko transfert ñëw ci moom bëggul tamit ay journaliste dégg nga Jomaay li mu wax nee na man bëgguma ay journaliste yoo xamante ni danoo nekk di jéem di ma defal information wala di ma waxal yoo xam yooyu ku ko wax ci man ak keneen boo moytul leneen man lay mais ku wax loo xamante ni man lu ma doon làqala te loolu dëgg la nee na man dama lay sant soññ sama nit rencadré leen loolu moom dama leen ciy sant mais bëgg a santaas nit ñi Ousmane Sonko sant bëggul kenn ku ñëwaat ay parti mag yooyu sa xaku ay journaliste bëggul ku ko tagg waaw ngay xool li nga xam ne lu mu war a def la te loolu doon loo xam réalité la même yi ngay wax sax bu fekkee lu kii la mais dafa am yu koy njëkk réalité yi day am yu jiitu am yu ca topp léegi li nit ñi soxla mooy ñii faatoon ñii nu tëjoon ñii nga xam ne dañ leen tëjoon rien jikki-jikki xëy bàyyi leen ñoo xamante seen yoon nekkut ci mbir mi nga dégg Ismaïla Madior en tant que professeur wax na ñooña bokk nañ ci amnistie bi yu mel noonu nga war di kaas réew da lay ñor réew borom xam-xam dañ ne réew da nga koy bëgg ni nit war a bëgg réewam mooy da ko war a bëgg ni xale bu ndaw bëggee weenu ndeyam mais du alal ji réew mi wala lu la réew mi defal wala nangam yow réew mi fal na la député loolu doy na sëkk na wax dëgg yàlla ci sa sër ak ci sa personnalité li nga toll loolu nga yeeyoo woon député da yàlla bàyyil ñoom Ousmane ñoom ñi nga xam ne ay ministre ak président la yeeyool ñu fal leen loolu na waaye bu jéem a kii nit ñi baax na Bougane dëgg moom jarut di jox sax da nga koy ñeewante moom Bougane moom da ngay ñeewante maanaam nit ki xamut lan la bëgg ak fan la jëm xam nga dafa am ñoo xamante ni boromi xel na am na ñoo xam boo séenee ñuy daw bu laaj ñu tawal topp ci ñoom xam ne intérêt ñoom li ñuy daw intérêt la demal mais Bougane boo toppoon ci moom doo xam fooy jëm du xam fooy jëm boo dawoon topp ci moom mooy da ngay jëkki-jëkki rek di gestu doo xam fan nga jëm doo xam boo ko laajoon fan nga déparé tam fan nga jóge du la wax ne la fan laa déparé mooy Bougane xamut fan la déparé xamut fan la jëm bu la romboon di dawit jërut topp ndax xam ne yàgg-yàgg day wàññeeku ndax xamutum jëm beneen bi ci des imam bi ñuy wax imam Bamba Sall imam bi dëgg war na seetluwaat ay parolam nit imam li ñuy njëkk a seet ci moom di ko considéré mooy taqwa bu ragalut yàlla lu mu mën a am ci xam-xam lu mu mën a am ci judd lu mu mën a am ci daraja du imam xam nga boo mënee di wax ci saaru xëy bu di wax ne Amadou Ba mënta jiiteeti Sénégal mënu ko du doon président mukk Bougane du doon président Macky Sall mënta doonati président yooyu ay mbiru yàlla la
nit da ngay wax ci loo xamante ni dëgg-dëgg xale yu ndaw yi buñ ko déggee xam nga taxaw bay wax na ñoom Ousmane Sonko nan wut ay xale yu saaga nan jàppale site yi leen doon jàppale neexal leen wut leen xale jox leen ñu mën a tàmbali xeex bi wut ay xale yu saaga boole ko beneen bi ci des nga ne ñu xeex yeneen organes yi loolu du waxu imaam du waxuma la imaam sa waaye du waxu kilifa nit ku taxaw di ñetti nit war laa taxaw déglu la lool du say wax ji dafa suufe lool dafa doye di lool te dara waralu ko lu bëgg alal ak bëgg daraja ak li ngay wax gëmoo Macky Sall nga fi àndaloon nekk fi di xeex Macky Sall ba nit ñi biñ tolloo ci situation yu mel ni ci nga waroon a wax situation yu metti yi nit ñi di dee ñuy tëj nangam waaye boobu Macky Sall nga fi ñemewu wax dara néeg bu Macky Sall wan la ginnaaw ak aussi ngay waxaati loo xam ne mën nga indi naa étranger yi fi nekk ñoo ëpp sénégalais yi ñoo yore fruit bi ñoo yore banaana bi ñoo yore këriñ li mais réew mi bu waa sénégalais yi ñoo yore garde sénégalais bu nanguuta wuti këriñ te sénégalais soxla ko ay nit mën koo wuti duñ ko wuti bu nu sénégalais nanguuta jaay ay banaana ak fruit bi ñeneen nangu koo jaay duñ leen bàyyi ñu jaay ko ci ñoo xamante ay réew lan yoo xamante seen jëflante rafet na nga dem ba ne am na parti bu fi bëgg kii boo xamante parti étranger nar a doon di ci loolu lépp yaa nga wax ngir Amadou Ba li ñu koy wax naa dëkkut Sénégal ak du sénégalais te Ousmane Sonko nee na aussi ñëpp xam na ne Amadou Ba sénégalais la nga bëgg a wax ngir diffuser ay nit lii du waxu imaam du sa cër beneen bi ci des ngay wax ñoom jomaay bu ñu demati ci genn kilifa di fa bóof ci suuf wala nangam bàyyil xale yi ñu leen éducation bi seeni bàyyi def ci ñoom ñu am yar kun gis wormaal la nga bàyyi ko yow bu fekkee xamoo wormaal nit jàngoo ko du sa cër doo ko jox kenn doo ko laaj kenn ku bàyyil ñi koy joxe ndax ñooñu leen am la ñuy joxe leen nit mënta joxe lu mu amul yow amoo ko bàyyil ñi ko am di ko joxe jomaay dañ koo yar ci loolu mu doon nit koo xamante ni kii ñi ko magoon foofu loolu lañ leen yaroon te loru ko Abdoulaye Wade nii la daan def di buuf ci kilifa te loolu loru ko yow bu fekkee amoo ko ñi am loolu di ko joxe yow amoo ko mënoo koo joxe bàyyi leen ñi ko am di ko joxe xam nga di wax naa léegi beneen parti taxaw xam ne mi ngi tànd di def sondage wala di def di xalaat naa Amadou Ba xañ na day génn APR dina taxawal parti bu taxawalee ñeneen ñi ñoo fay dem ay ndax moom du sénégalais parti étranger la te loolu naroon naa am nguur gi naroon nañ koo jël yii du waxe kilifa waaw dafa am nit ñoo xam ne fekk yaa ngi wax ci seen leader di cat di ko tagg du mu seet sax li ngay wax lu tagg ñi yor réew mi waaye li ngay wax ya moo gën a garaaw di leen tagg ndax yow lu yàq luy diffuser ay nit ngay wax lii nag dëgg lu metti la loo xamante ni dafa am ñoo xam di leen jox ay micro site yi internet yi nan xool ne ay vie jëru ko lan cay am di ko dundi jëru ko nan seet ñi am maana ñu jox leen ñoo xamante ay boromi xam-xam lan yu ragal yàlla yoo xamante ni taqwa mi ngi ci ñoom ragal yàlla mi ngi ci ñoom buñ jàpp ne nit dañ koy wooy imaam tax na mu ragal yàlla wala dafa am bijjaaw boo xamante ni watu ay faasam bijjaaw bi ne say weex tàll ñu ne kii ku ragal yàlla loolu moo ko waroon bu ko deful nag ñu xam ne ragalut yàlla ñu bàyyi ko moom dafa war a déglu nit ñi ñu koy jox conseil ak di ko jàngal mais kenn waru koo déglu koo xam boo waxee wax njaaxum wax loo xam ne ay difficile la tagg sa bopp fii gàcceel neen sama maam moom bokku ci woon tubaab yi bañ leen di jàpp man sama maam bokku ci woon loolu waxeen wu jub la ñoo ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal sunu wërsëg may nu mujj ko rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor